tey Robert dañuy indi nan ngay def ba nekk riche ci xaalis bi ngay am nii moo xam mu néew wala mu bari. ñoo ngi ci suñ troisième vidéo di deuxième leçon ci leçon yu Robert jàngee ci Père riche ci livre bi ñuy tuddee Père riche Père pauvre ki ko bind tudd Robert Kiyosaki. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. leçon tey bi mën nañ koo tënk ci ñaari xaaj. benn bi mooy lan moo tax ñu war a jàng xaalis. beneen bi mooy li mu wax ni riche dañuy jënd ay actif pauvre di jënd ay passif. Robert nee na 1990 la maa ak sama xarit bi wutu papaam diriger alalam yëpp ci yoon bu gën bi ko Père riche dirigé woon. nee na at mu nekk man ak Mike léegi benn yoon lañ ciy gisante wala ñaari yoon. mënoo imaginer sax fi Mike toll ci richesse moom jabaram. alalu Père riche léegi mi ngi ci loxo yu wóor. ba Mike sax dañuy préparé doomam pour mu remplacer ko. comme ni ñu Père riche defoon man ak moom. Robert nee na 1994 laa jël sama retraite boobu maa ngi ci 47 ans. retraite nag tekkiwul ni dootoo liggéey. li muy tekki mooy bu problème amul yaay choisir bu la neexee liggéey bu la neexee toog. te du tere sa alal di gën a yokk chaque instant. pour man loolu mooy liberté. day mel ni ku jëmbat garab roose ko ay at. am na fu garab gi di toll pour mu màgg dootul soxla nga koy roose. lii des mooy nga di ci kerlu ak di bànneexu ci ay meññeenteefam. Robert nee na mooy waxtaan ak nit ñi question yëpp yuñ may laaj mooy lu ñuy commencé. lan lañ war a def. ndax am na livre bu baax boo ñuy conseillé. nan la ñuy préparé suñuy doom. lan mooy secret riche ak nan la nit mën a amee ay millions. Robert nee na booy xool yëpp ci ñi gënoon a riche Amérique en 1923. ñenn ñi dañoo mujjoon pauvre ba bi ñuy dee. ñenn ñi ci kaso yi lañ mujj. ñenn ñi dañoo mujjee xaru ñeneen ñi dof. xawma nag lan moo leen yóbbu exactement ci état boobu. waaye li ma jublu ci indi histoire bi mooy ni jamono bi ñuy dund moo gën a gaaw jamono bi ñuy doon dund. changement bi dafa gën a gaaw te lu ñuy gën di dem muy gën di gaaw mbir yi di gën di yéeg. Robert nee na li ma ciy stressé mooy ñu bëri ci nit ñi dañuy concentré wu ci alal ji. bàyyi li nga xam ni mooy seen recherche dëggantaan te mooy seenum njàng. jàng gi ñu war a jàng xaalis. nañu préparé nit ñi ci ñu ubbi seen xel continuer jàng. loolu buñ ko defee saa buñ xëyee dañuy gën a riche ak ni jamono mi mën di changé. bu fekkee nag dañoo jàppali alal rek mooy saafara problème duñu mus a jug ci problème xaalis. muus mooy régler problème bi mooy indi xaalis bi. alal joo xam ni àndul ak muus àndul ak xam-xam du yàgg. bu ñëwee itam du yàgg ci suñu loxo. ñu bëri ci nit ñi xamuñu ne li am solo nekkul li ngay gañe ci xaalis déedéet. li am solo mooy li ngay garder ci li ngay gañe. ñun ñëpp dégg nañ ay joueurs yoo xam ne ay pauvre lañ woon. ñu jekk ba si yàgg nekk riche delluwaat doonaat pauvre. am na ñoo xam ne ay millions lañ doon gañe bi ñuy am 24 ans. tey bi ñuy am 34 ans dañuy wër di fanaan ci suufu pooy ak ci mbedd yi. Robert nee na tey ci suba rek bi may bind ci livre bi laay lire journal. di gis histoire benn basketteur boo xam ne daaw rek millionnaire la woon. waaye tey mi ngi jàpp ne ay xaritam ak ci avocat am ñoo détourné xaalisam. ba dafa dem ñu jël ko muy raxas oto ci benn place. te amagul sax 29 ans. xam naa ne lu at yi gën di dem millionnaire di gën di bëri. waaye damay ragal ñu dem ba ci kanam doog a xam ni. nekkul ni li ngay gañee ci xaalis moo am solo. li am solo mooy li ngay denc ak ñaata temps nga koy denc. looloo tax bu ma nit di laaj fan laay commencé. ak nan laay def ba nekk riche ci lu gaaw. ñu bëri ci ñoom sama tontu du leen neex. ndax dama leen di wax li ma Père riche waxoon bi may nekk xale. te mooy ni boo bëggee nekk riche faaw nga am xam-xam ci xaalis. xalaat boobu dafa mus a sax ci sama xel. comme li ma leen waxoon sama papa da doon hésité bu baax ci jàng ay téere. Père riche moom daan hésité bu baax ci jàng xaalis. boo bëggee tabax immeuble faaw nga gas kàmb yu xóot samp fondement bu dëgër. boo bëggee tabax kër gu yemamaay nag mën ngaa teg fondement bu yemamaay. système bi ñuy jàngee ci école yi nag mooy dañuy bëgg a tabax kër sans fondement wala séenance. ndax bu xale yi génn école du ñu am benn xam-xam ci xaalis. léegi bu ñu toogee ba sonn tàbbi ci ay bor yu dul jeex. dañuy jàpp ne li régler seen problème mu xaalis mooy ñu trouver yoon bu gaaw bu leen di def riche. ñu commencé tabax immeuble teg mu jëm kaw saa ñu xam ne amuñu fondement bu baax. bu ko defee ay tabax yu weng ak yu toj rek la ñuy am. dootuñu nelaw saa bu ñu xëyee di ragal mu daanu. maag nag bi ñuy màgg amoon nañ choix. ndax jàng na nan la ñuy tegee fondement xaalis bu dëgër. Père riche daf ñoo tegal fondement bu dëgër ci wàllu xaalis man ak Mike. ci fondement boobu lañ teg lépp luñ tabax ci xaalis. fondement boobu moo dimbali ñaari xale yu ndaw bañ am richesse bu bari bu dëgër. dinaa leen ko indil comme ni ñu ko Père riche jàngalee. première règle bi mooy faaw nga xam lan mooy actif ak lan mooy passif. boo paree ngay jënd ay actif. boo bëggee nekk riche loolu rek nga soxla pour xam ko. mooy première règle bi te mooy benn règle bu nekk riche am. wax ji mën na laa bett mën naa nuru lu xoromu ci yow. ndax day nuru lu terre à terre. waaye ñu bëri ci nit ñi àgguñu au fond ci règle bi. ñu bëree ngi jànkuwanteeg ay jafe-jafe ci wàllu xaalis. li ko waral mooy xamuñu lu wutale actif ak passif.
riche yi dañuy am ay actif pauvre ak ñi nekk ci diggante bi am ay passif jàppee ko actif. père riche bi ñuy leeralal nii dañoo jàppoon ni day kaf maa laaj ko lan mooy actif mu ne ko bul sonal sa bopp ci loolu léegi defal xalaat boobu rek ci sa xel saa boo demee ba xam ko sa dund gi dina tegu ci plan bu jaar yoon sa digganteeg xaalis dina gën a yomb dafa niru lu terre à terre nag moo tax muy réer ñu bëree bëri. ma laaj père riche ni ko ndax da ngaa bëgg a wax ni lépp lu ñu war mooy xam dëgg-dëgg actif ak am ko buñ ko defee rek nekk riche mu ni ma waaw ndax nit ñi xamuñu lan moo wutale actif ak passif. Robert nee na laaj naa ko sax nan la nit ñi mën a sàgganee ba xàmmewuñ loolu après laa xam li tax mu compliqué te mooy ni lii def mbir actif nekkul ci ay baat yuñ koy tënk ndax benn mbir mën naa doon ci kii actif doon ci kii passif mooy tax duñ ko mën a teg ci ay baat ni mooy nangam wala nangam. père riche daf ni ñu woon lii définir actif du ay baat waaye ay chiffres la bu ngeen mënul jàngat ay chiffres du ngeen mës a mën a définir actif. père riche continué ni ñu ci comptabilité nekkul ni chiffres yi moo am solo waaye li am solo mooy li la chiffres yi di wax comme ay baat nekkul ni baat yi ñu lay wax moo am solo waaye li ñu lay wax ci baat yi moo am solo boo bëggee nekk riche faaw ngay jàngat ak di comprendre chiffres yi loolu père riche daf ko daan baamu lu bëri comme ni mu daan baamoo ni riche yi dañuy am ay actif waaye pauvre ak ñi nekk ci diggante bi dañuy am ay passif. jëlal ma jox la secret bi nan ngay xàmme actif ak passif ñi yëngu ci wàllu xaalis dëppoowuñ ci benn définition waaye définition bii ma lay jox dina la gën a yombalal nga comprendre mbir yi mooy ni actif mooy luy indi xaalis ci sa poos passif nag mooy luy génne xaalis ci sa poos lii rek mooy li nga soxla pour xam ko dëggantaan boo bëggee nekk riche dépasser sa dund gi yëpp ci di jënd ay actif waaye boo bëggee nekk pauvre dépasser sa dund ci di jënd ay passif réeree différence bi nag mooy cause problème mu xaalis yëpp ci àdduna bi lii dooleel loolu nag mooy ñàkk a xam xaalis li tax riche yi ëppale pauvre yi mooy dañ leen a gën a xam xaalis boo bëggee nekk riche sa alal sax demal nga jàngi dëgg-dëgg xaalis boo doon xool tey ci famille yi da ngay gis ni 80% ci ñoom seen problème nekkul nan la ñuy amee xaalis seen problème mooy dañuy passé seen dund yëpp ci jënd ay passif. lii dina la leeralal différence entre riche yi ak pauvre yi ku nekk fan lay jëlee alalam ak fan la koy dugal. pauvre yi en général seen xaalis ci emploi lay jóge weer day dee ñu fay leen kon revenu am na muy salaire bi bu salaire bi duggee automatiquement ci ay dépenses lay dem te mooy impôts yi lekk ak naan ak solo ak transport ñoom amuñu actif amuñu passif seen xaalis yëpp ci dépense lay yem. bu fekkee ñi nekk ci diggante bi nag nga xam ne nekkuñu riche nekkuñu pauvre ñoom it en général seen xaalis ci emploi lay jóge ñoom bu weer dee buñ jotee salaire seen xaalis day séddaliku ci ñaar lenn li ci passif lay dem lenn li ci dépense ñooñu mooy ñi naan bu ma fayeekoo dinaa jënd téléphone ak dinaa jënd yëre yu bees ak yu mel noonu xam ni ñoom balaa ñoo jot xaalis sax programme nañ liñ ci war a jënd duñu am benn actif. bu dee riche yi ñoom it am na revenu comme pauvre ak ñi nekk ci diggante bi waaye ñoom seen revenu li ci ëpp ci seeni actif lay jógee comme ay parts yu ñu am ci ay société wala mbir yu ñuy luye mu leen di indilaat xaalis wala propriété intellectuelle comme ay téere ñoom it am nañ ay dépenses am nañ ay passif waaye balaa ñu ci def benn dañuy jëlaat xaalis ci revenu bi dugalaat ko ci actif li ci des soog a dem ci passif yi ak dépenses yi misaal bu fekkee ñoom 100 000 la ñuy am par weer dañuy jël 20 000 wala 30 000 defaat ko ci actif moom it muy génnewaat xaalis loolu bu yàggee au lieu muy amati 100 000 day am 150 000 bu demaatee tuuti doon 200 000 noonu la ñuy def ba nekk millionnaire. képp ku mën a doon nag ci ñetti xaaj yi am nga ay dépenses comme lekk ak naan sol ay yére ak foo dëkk léegi xam nga ku nekk ci ñoom fi muy def xaalisam bu ko jotee kon xam nga ne léegi problème bi en général du ci xaalis bi ñu bëri nag dañuy jàpp ne xaalis bu gën a bari mooy régler problème bi waaye xaalis bu gën a bari du régler problème bi li ci ëpp. nan jëlaat misaal ci ki dikk ba sa yàgg am alal moo xam da ko doon wala dafa gagné loterie li ci ëpp day delluwaat ci situation bi mu nekkoon wala bu ko gën a bon alal day jëmmal utilisation bi nekk ci sa bopp bu fekkee yow li nekk ci sa bopp mooy dépasser bépp xaalis bu dugg ci sa loxo kon am xaalis bu gën a bari du la yóbbee du am dépasse yu gën a bari. nee na bari na lu may wax ni dañuy dem école pour jàng ay compétences wala ay métiers lu am solo la ndax dañuy wut xaalis ci métiers yi ñuy jàng ci 1900 yi képp koo gisoon mu doonoon jàmbaar ci jàng ñëpp dañ doon yaakaar ni docteur lay mujj doon daaw ñu laaj sax xale bi ndax bëgg naa nekk docteur wala déet parce que booba loolu moo doonoon reebu xale yëpp ndax moo ëppoon xaalis waaye tey problème mu xaalis yi ma gis docteur yi di ko dund yéenewu ma ko sax sama noonu bu dee tey nag xale yi ci ëpp ay jour la ñuy bëgg a doon wala ay acteur de cinéma ndax fépp fu xaalis am siiwa nga fa ak place bu kawe Robert nee na looloo tax kenn mënatul a motiver xale yi pour ñu jàng école
parce que xam nañ ni liñ bëgg a réussir jotewul dara ak jàng école comme bu njëkk. ñi jàng ba pare dañuy génn école du ñu am benn compétence ci xaalis. ñenn ñi dañuy génn am liggéey réussir ci seen liggéey waaye du yàgg dara dañuy gis ni dañuy am problème ak xaalis. dañuy liggéey normal waaye duñ gis benn avancement ci seen dund. nekkul ni liñ xamul mooy nan la ñuy wutee xaalis. li ñu xamul mooy nan la ñuy dépasser seen xaalis. maanaam lan lañ ciy def ginnaaw bu tàbbee ci seeni loxo. te mooy li ñuy tuddee lan ngay def ci xaalis ginnaaw boo ci jotee automatiquement. ak nan nga koy protéger ba loxoy nit ñi duñ ci àgg. ak ñaata temps nga ko war a téye. ak ñaata la alal jooju war a liggéey pour yow. ñu bari ci nit ñi xamuñu lu waral seen problème mu xaalis. parce que comprendre luñ ni xaalis di doxee. moo tax da ngay gis koo xam ne am na njàng mu kawe ku réussir ci liggéeyam. waaye du xam dara ci xaalis. ñooñu li tax ñu rey seen bopp ci liggéey yi yëpp mooy ni leen jàng mooy ñu liggéey ak seen kéem kartan. waaye jànguñ nan la ñuy def ba xaalis di liggéey pour ñoom. bu ko defee li ñuy gañe du leen doy. looloo waral ñuy tàbbi ci ay bor. rarement la alal ju gën a bëri di régler problème mu xaalis. muus rek moo ko mën a régler. sama benn xarit day wax benn baat lu bëri. te baat boobu laay faral di wax ñi dem ba napp ci ay bor. te mooy boo gisee ni yaa ngi gën a sa bopp pax arrêteel gas mi. problème yi ëpp yu nit ñi jàngoonteel li ko waral mooy topp di rendool. bëgg a def comme li nit ñiy def ragal a wéet ci li nga nekk. dañuy soxla léeg-léeg xool suñu bopp ci seetu. wóolu suñu xel ak suñu xam-xam te bañ a jébbalu ci ragal gi nekk ci suñu biir. maag dañ daan def bu ñu wàccee école daan dem ci PÉRE RICHE. daan déglu réunion yi mu daan def ak banquier yeeg avocat yeeg comptabilité yeeg yu mel noonu. te mooy ki nga xam ne bi muy am 13 ans la bàyyi école. tey mooy diriger di jàngal di digal ay borom xam-xam. moo leen di woo ñu ñëw ci moom. dañuy ñàkk ba tooy xepp bu kontaanul ci li ñu indi. loolooy misaalu nit koo xam ne toppul riirandoo beeg mbooloo mi. nit koo xam ne daawul wax nañ def nangam parce que ñeneen ñi loolu la ñuy def. dafa bañoon baatu mënuma. boo bëggee mu def dara rek ne ko yaakaar naa mënoo ko. daa dañu wax ne ki muus mooy kiy liggéeyloo ñu ko gën a muus. bi may am 16 ans fekk na ma jàng lu bari ci xaalis. ma commencé wuuteeg sama papa gis-gis ci xaalis. benn bis mos ma may expliquer lu tax mu jàpp ni kër gi nga tabax mooy investissement bi gën a rëy. ñu werante lu yàgg ma jéem koo leeral ni tabax kër dëkk ci investissement bu baax. père pauvre dafa jàppe woon kër gi mu tabax actif. père riche moom jàppe woon kër gi mu tabax passif. Robert nee na man nag ba tey damaa gëm ni kër gi nga dëkk passif la. nee na xam naa ne nag am sa këru bopp réew bu ñu bëree bëri la. comme ni ko ñu bëri jàppee actif. ak ni am sa këru bopp moo gën bañ a am dara. Robert nee na dinaa la indil beneen gis-gis ci xalaat boobu. te mooy ni man tey bu ma jëloon décision jënd kër maag sama jabar. dinaa xam ne du actif passif la ndax dina jël xaalis ci sama poos. te du dugalaat ci man benn xaalis. tey bu ma la ko doon layalal doonte xam naa ne ñu bëri duñ ci ànd ak man. ndax li làqatu ci kër ci ay sentiment. première bi mooy bu ñuy wax kër ñu bëri ci nit ñi dañ koy leb. di liggéey seen ngir gi dund pour fay bor boobu. te at mu nekk dañuy bëgg am kër gu bees. te saa bu ñu amee kër gu bees dañuy gàdduwaat bor bu gën a bëri. ñaareel bi mooy pertaange bi gën a rëy mooy opportunité yi rëy rëcc. tey boo dajalee sa xaalis yëpp jënd ko kër da ngay obligé liggéey pour fàtt turu boobu. au lieu ngay liggéey pour yokk say actif da ngay liggéey pour ay dépenses. bu fekkoon xaalis boobu nag da nga koo dugal ci actif bu tourné ay at dina génnewaat njëgu kër. te du tee muy continuer di génnewaat xaalis. bu nit ki jëlee décision jënd kër au lieu muy investir lii moo ciy topp. première bi mooy perte temps boo xam ne yeneen actif mënoon na cee màgg. deuxième bi mooy perte sa capital. capital boo xam ne mënoon nga koo investir au lieu nga koy dépasser ci lu jëm ci kër gi directement. troisième bi mooy perte opportunité wu jàng. du ñu mën a investir parce que amuñu xaalis bu doy. bu ko defee du ñu mën a am xam-xam ci nu ñuy investir. duñ ci amit benn expérience. Robert nee na waxuma ne nag bu kenn wut kër. li ma bëgg rek mooy nga xàmme actif ak passif. bu fekkee da ngaa bëgg a jënd kër gu rëy da ngaa war a wut actif bu rëy. bu mën a génne njëgu kër googu. père pauvre ni mu daan doxale alalam moo tax lu xaalisam doon gën a bari ay dépassam di gën a bari. moo tax mënul woon investir ci ay actif loolu waral passif yi di gën a bari. bu dee père riche nag ni mu daan doxale xaalisam mooy lépp lu mu jot day am lu mu dugalaat ci actif. bu ko defee revenu day gën a yokk saa su ne. loolu moo tax riche yi di gën di riche. parce que li ñuy am ci seeni actif day ëpp fuuf li ñuy dépassé. bu ko defee ñu koy yokkaat ci li ñuy investir. actif yi day gën di yokk fu mu toll revenu yi di gën di yokk. ñi nekk ci diggante bi ñoom chaque jour dañuy am problème xaalis. seeni revenu en général ci salaire lay jógee. bu salaire bi gën a yokk impôt yi day gën a yokk dépense day gën a yokk. comme ni salaire bi di yokkoo. loolu mooy mbaal gi ñu la doon wax ci deuxième partie bi. li ci gën a garaaw mooy booy dundee noonu foo toll ci risque ngay nekk.
ñaata entreprise nga xam yu jekk ba si yàgg dem fayit bu fekkoon ay employés yëpp salaire la ñuy dundee lu ñuy def looloo tax ngay gis nit di am xaalis ba si yàgg dootul yore dara. règle bi nga war a appliquer mooy nga xam ne actif ak passif boo leen xàmmee nga def sa yitte yëpp ci dajale ay actif loolooy yoon bi gën pour nekk riche. continuer ci loolu looy gën a dem sa revenu di gën a yokk wàññil say dépense ak say passif loo man loolu mooy sakanal sa xaalis ngir nga mën a yokk say actif. attention nag moytul investissement yu mag yi mën naa ëpp bénéfice mën nga cee am 100% waaye moytul te loolu mooy investissement yi ñuy wax ne dafa bëri ay risque bi nekkul ci investissement bi waaye mi ngi ci ñàkk a muus ci xaalis ñàkk a xam xaalis loolu mooy dugal nit ki ci danger. bu fekkee da ngaa bëgg a def li nit ñi di def nag mooy ñaar yi benn mooy liggéeyal keneen am patron di fayeeku salaire comme li ëpp ci nit ñi ni ñuy def effort yi ngay def yëpp ak réussir yi ngay am yëpp di yombalal borom liggéey bi réussir tam ak retraite tam. ñaareel bi mooy liggéeyal état bi dina dagg impôt balaa ngaa gis sax li nga liggéey looy gën a góorgóorlu ci sa liggéey impôt yi ñu lay dagg di gën a yokk en réalité liggéeyaloo sa bopp waaye nguur gi ngay liggéeyal. problème bi ci ñaar yooyu nag mooy looy gën a def effort bu gën a bëri ñeneen ñi ñoo ciy gën a jariñu looloo tax nga war a jàng nan ngay def ba effort boobu yow di la jariñ directement. nan ngay def ba fixer ay objectif boo bëggee saxale liggéey ñu bëri li ñu war a def mooy continuer ci li ñu doon liggéey dimbali ko seen salaire pour jënd ay actifs waaye nan la ñuy def bu seen actifs yooyu yokkoo ak kañ la nit ki di xam ne nekk na riche. pour tontu question yooyu Robert day indi définition riche ci ni mu ko jàppee mu ni riche mooy ki mën a continuer di dund nekk ci jàmm même bu arrêté woon liggéey. ku nekk nag xam nga sa bopp ku ne xam nga ñaata temps nga mën a toog di dund te liggéeyoo. Robert nee na man tey li may am ci samay actif mën naa muur dépense yi may def ci weer wi bu ma bëggee yokk samay dépense damaa war a yokk samay actif pour ma garder même niveau bi sama richesse toll. mu ne li may wax nii nag salaire bokku ci tey bu ma bàyyee sama liggéey samay actif mën nañoo continuer di def samay dépense léegi sama objectif mooy ma gën a yokk xaalis bi may dugal ci samay actif bu ko defee samay revenu di gën a yokk lu samay revenu di gën a yokk may gën a nekk riche. jàppal baat yi ma lay wax boo bëggee nekk riche bu laajee bind sax bind ko mooy riche yi ay actif la ñuy jënd pauvre yi ñoom ay dépense kese la ñuy am bu dee ñi nekk ci diggante bi ñoom ay passif la ñuy jënd teg ko actif. gars yi fii la ñuy yem ak yéen tey partie bii di ñëw incha allah ñu war a waxtaanee nan ngay créer sa liggéeyu bopp. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi boo bëggee jàpp ci liggéey bi nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ.